jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen baax a baax à travers la télévision Kabir TV. Bonjour et bienvenue dans votre émission Kabir matinal saa su nekk ni ñu koy defee rek di leen koy faram-fàccee bu baax a baax jëmale ko lu aju nag si nga xamante rek xibaar yi fasante koy nuyu ñeen ñëpp ziar ñëpp di nuyu suñu xarit généraux yi di ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla kàttan leen dëgëral leen di nuyu tawat ne si kër ne si hôpital yàlla fëgg seen bopp yëkkati mu fi yëkkati yeegul waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk maison de correction yàlla génne fa ak jàmm ak salaam daal di leen desiwaat si Kabir TV rawatina seen émission Kabir matinal leen di jaarale nag info yi fi daal di ruuse rawatina nag li gën a fas si yéene kaay yi daal di koy tàmbale fi nga xam ne moo di rek l'observateur daal di xëy daal maanaam benn professeur mat boo xamante ne professeur mathématique boo xamante daal dafa daal di nag sàcc ay matériels yoo xamante ni daal di nag tabax fa la nga xamante moom moo di cité bu Cheikh Béthio loolu mu ngi xew fii si l'observateur bu ñu jógee si l'observateur dañuy daal di dem nag fa nga xamante rek programme bi nga xamante ni daal di nay aide programme l'aide au Sénégal et porte un versement de 338 milliards à 2025 maanaam daal fii ba 2025 donne raison à Sonko gis nga nag évaluation boobu noonu daal dinay jox Sonko dëgg loolu kii di l'observateur daal di xamle si yéenekaay bi bu ñu fa jógee dañuy ñëw si entretien boo xamante ne ni daal di nay ko amal ak ki nga xam moo di Alioune Sarr nag lu mu jot a xam ne moom moo di je suis tout sauf rassure loolu daal di xam ne moom Alioune Sarr raison yi tax mu wax noonu mooy les raisons de sa présence dans la coalition de Amadou Ba, les menaces qui pèsent sur son frère Macky Sall, l'affaire Frank Thune et le bloc judiciaire financier moom nag loolu yëpp daal dina koy xamle moom nga moo di rek Alioune Sarr campagne les législatives du mois 2024 les candidats le départ du feu mu ngi noonu ñu daal di koy atmal gis nga nag départ yaa ngi nii kii di Pastef daal nay amal Amadou Ba ak Barthélémy Dias njëkk ci xët njëkk bi muy lu am solo loolu nag ki ñu ko xam ne moom moo di rawatina l'observateur bu ñu jógee si l'observateur dañuy jàdd nag addu si beneen yéen kay di le soleil mbokk yi ñëw si démarrage de la campagne législative pour les électorales du moins campagne électorale pour les législatives Pastef en trombe les autres au petit trou waaw mu ngi koy Pastef en trombe les autres au petit trou maanaam daal Pastef bu mu daal di wàqee turam ñi si des ñëpp daal di sërëxal si kàmb ga Amadou Ba mu noonu ki nga xam moo di Barthélémy Dias Macky Sall ñu def si yéene kaay bi nga xamante moom moo di rek le soleil ñoom ñëpp ñu daal leen addu foofu mu nekk nag ndekki démb ñu daal di amal campagne bi nag ñëpp daal di dugg si langue gi di nag def seen campagne bu mucc ayib loolu ki nga xamante moom moo di rek la soleil daal le soleil tey àddu nag si li nga xam ne moom moo di rek rawatina les dissimulations bi nga xamante ni moom mooy am ay polémique yoo xamante ni yëpp dañ koy daal di aju foofu indi ko si ay un démarrage team boo xamante ni amal na lépp loo xamante ni campagne lay doon ñu daal di koy insérer fi nga xamante ni moom moo di rek si campagne entre volonté ak li nga xam moo di rôle du député au Sénégal entre volonté ak service ak intérêt ak partisan moom la daal di xëyee affiché li nga xam ne moom moo di rek fële sa assemblée nationale bi ñu fa jógee ñëw nañ si après les leçons du PM maanaam kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye droit yi nga xamante ni droit désormais entre li nga xamante rek liberté yi ñu daal di dëgmal loolu ki ko xam ne moom moo di rek le quotidien enquête du moins moom moo xam ne loolu Walf Quotidien daal di ñëw si campagne pour les législatives ñëw si ça casse déjà ça casse déjà donc Amadou Ba demoon na fële sa Guédiawaye kii di Ousmane Sonko la politique ce ne sont pas des
Inversise loolu la daal di tuddee moom Amadou Ba waaye tamit kii di Amadou Mame Diop moom tamit takku wóolu foofu la daal di nekk gis nga régime bi daal di nañ koy amal monte ay cellules yoo xamante ni aju na si mbir mi kii di Barthélémy Diaz moom ak Sonko gis nga nag beaucoup de maintien la ko daal di tuddee moom ki nga xam ne moom moo di rek Walf Quotidien bu ñu jógee si Walf Quotidien dañuy dem si Libération ñëw si élection au enjeu multiple loolu la ko daal di tuddee moom Libération ñëw si bras de fer bi nga xamante ni entre Fix ak L'As et l'Afrique page la ko daal di tënkee rek moom tamit daal di koy amal kii di le président de la République daal di nay nag amal ab tukki ànd ak nag kii di première dame bi daal di tàllal loxo yi noonu moom ki nga xam moo di Libération moom moo ñu xamle ni ñu mel le quotidien moom tamit àdduna si bu baax a baax aju si lépp loo xamante ni daal dafay ñëw si législative yi enjeu la ko tuddee d'une campagne en li nga xam moo di rek bras de fer moom tamit dikk na si bu baax a baax. ñëw na aussi si li nga xamante moom moo di Pastef bi nga xamante ni Amadou Ba Macky Sall Barthélémy Diaz daal di leen def nag si page 5 ñoom ñëpp gis nga Pastef recours à la transmis pour li nga xamante moom moo di rek ay installation yoo xamante ni daal dina koy amal waaye kii di Amadou Ba moom tamit gis nga si wet ba Macky Sall daal dinay ñëw jouer li nga xam moo di groupe kii di Barthélémy Diaz di chercher li nga xam moo di rek devenir incroyable moom la ko daal di tuddee moom kii di le quotidien mu nekk nag lépp loo xamante ay yéenikaay yi leen di tënkal jëmale ko si fi nga xamante moom moo di rawatina Kabir matinal nag saa su nekk nañ koy farañ fàcceen fii si biir yéenikaay yi di leen ànd ak mbokk internet yi mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni saa su nekk rek dañu koy daal di bàyyee xel l'indépendance moom tamit daal di nay ñëw si Sonko rappel li nga xam ne moo di rek l'opposition ngir ñu gën a xam li nga xam ne moo di jàmmarloo bu ñu nara daal di am bu ñu jógee foofu si l'international dañu koy enchaîner ak li nga xam ne moo di la voix plus ñëw si régime d'une coalition boo xamante ni daal dafay aju gis nga diggante Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom la daal di def si xët ku njëkk bi la justice française se prononce le 6 novembre gis nga def photo natalu président Macky Sall bu ñu fa jógee 20 jours pour li nga xamante rek ay convention yi nga xamante ni aju nag si élection yi nga xamante moom la nar a jëm muy législative yi daal di leen koy nag pare la voix moom tamit daal di na si dëkk bu baax a baax sport ñëw si li nga xam ne moo di rek le Sénégal roi incontournable la ko daal di dëppee muy maanaam jeu bi nga xamante ni moom mooy jeux olympiques yi daal di ne si àddu bu baax a baax Sénégal nag gis nga defatina mënee fam jaraaf ak ki nga xamante ni moom moo di Teungueth FC daal nekk deuxième journée de Ligue 1 ñoo doon jongante ñoom tamit muy jongante boo xamante ni mën nañ ne jongante biir mbokk la ndax Jaraaf ak Teungueth FC daal di ne ni amal nag match bu mucc ay waaye match bu neex a neex réew mi sport ñëw si li nga xamante ne moom moo di rek campagne ba score 2024 daal di ñëw si ak moom rek rawatina le Sénégal décroche son 8e titre moom mi nga xamante ni mooy biscuiteur bi nga xamante ni moom la doon amal nekk nag lu mucc ayib mbokk yi lii leen doon indi doon seen émission Kabir matinal dina ko doon faram fàcce bu baax a baax di jox ñëpp dig daje suba ak jàmm incha allah ñu ne ñëpp waaye aussi di wax ñëpp rek di leen di souhaiter un très bon début de semaine muy semaine jàmm semaine salaam di jox ñëpp rendez-vous suba incha allah